أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وقدمه وسلم تسليما ولي سلامة وعافية وجل حياتي حياة صافية صدق لساني نوير جناني سفي الأمان وسد براي بركة بروم توبا mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen balu xaq di am mbégte bu baax bokk ak yéen ci jotaay bi Bamba Fépp ñu fas yéene waxtaane ci lépp lu baax tey jii ñu doxandu ba Tiwaawan fekk fa góor gu baax góor gu tedd ñu gën ko miin ci Alhaaji Malick Sy ñaan sa borom yàlla defal ñu tawfeex ci jëmmam jooje tey ji nañu tànn fa kenn koo xayte ni day kenn ci tarixa bi doon jàmbaar yitteem yëpp di bay ci toolu islam ji ñu gën ko miin ci Seexuna Tijaani Ñang di jàmbaar yoo xayte ni ñëpp a ko miin ci tagg yonent bi ñëpp a ko miin ci waxtaanee kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon tey jii moom lañ fas yéene dalal suñu plateau Bamba Fépp fii ci Kifne TV kon mbokk yi ñëpp ànd teewloo Serigne Seexuna Tijaani Ñang Serigne Cheikh asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh Massamba ñu ngi lay fay nuyu di la ziyaara di la balu xaq di la ko baal di nuyu téléspectateur Kifne TV yëpp di leen bégge di leen safoo waaye di nuyu sénégalais yëpp waaye tamit ak sénégalaises yëpp. ak ñi nga xam ne ñoo féete biti réew di diaspora bi ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp tabarakallahu di nuyu xadaratu Cheikh Seydi El Hadji Malick radiallahu taala anhu ñëpp waaye nag di ci jiital xalifa bi di Cheikh Seydi Aboubacar Sy Mouhamadinil Mansour tabarakallahu ak rakkam yi mu ko àndanteel Serigne Pape Maodo Sy Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz fa tabarakallahu ak njabootam doomam yeeki jarbaat fa tabarakallahu Cheikh Massamba jërëjëf Seexuna Tijaani macha allah noonu la ñuy nuyu Serigne Mountakha Bassirou di ko ñaanal fan wu gudd te ànd ak wér barke borom Tuubaa Seexuna Tijaani bu ñu bëggoon xam Seexuna Tijaani kan mooy Seexuna Tijaani. waaw fa tabarakallahu Cheikh Massamba Seexuna Tijaani moom bu ñu ko waxee day daal di tënku ndax moom mooy ki nga xam ni taalibe la fas yéene doon di sàkku ci boromam ngir fas yéene doon taalibe waaye nag ci service su Sayyiduna Muhammad mooy islam bi waaye jaarale ko ci waar wi nga xam ni mooy waaru Mawlana Abil Abbas Ahmad Tidiane gi mu dogal Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu ngir mu liggéeyal ko fa tabarakallahu kooku daal mooy Cheikhuna Tidiane. jërëjëf Cheikhuna Tidiane kooku mooy Cheikhuna Tidiane Cheikhuna Tidiane muy werekaan goo xamante ni mu ngi kañ Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey ji loolu mën a baaxee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ashrafal xalqi buñ la bëggee baaxee lenn ci moom rawatina fii àdduna tollu tey rawatina fii jamono tollu tey waaye rawatina fii Sénégal tollu tey nga xam ni bu jamono musaana tollu fii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na am nu muy doxee nga xam ni moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam siyaasa ku mu doon moo la ci sut muy politique ndax dañuy wax ni diine bañul politique waaye politicienne diine contre na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag tey fii ñu tollu tembe fi àdduna tollu tembe ci jaaxle bu ñu bëggee dimbaliku dafa am foo xam ni fa lañu waroon a dem nattaat fa suñu bopp buñ fa nattoon suñu bopp ba yëg fa suñu bopp defe naa ni lépp dina daal di régler te loolu mooy bëgg sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax boo bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nga am sécurité boo bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nga ñoŋ waaye boo bëggee sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loo yóotu daa ca jot waaye boo bëggee sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nga am jàppandal
ndax mahabbatuhu yumnun wa amnun wa rahmatun wa takthiru min al anwaari man kaana aariya yonent boobu nag sallallahu alayhi wa sallam yàlla da ko indi woon ci àdduna ngir mu régler situation yi waaye nag ngir mu indil ñu solution ndax ak dusturul umma mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ni jaam ñi bu ñu demee ba mu gàkk ba tilim ba jafe ki nga xam ni bu ñu ne ko jàkk mu war a yomb ci ñun mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni mbooleem góor yàlla boo fiy tudd Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu ca la Cheikh il Khadim ca la Cheikh Abdou Khadir Jeylani Cheikh na Tijani mag moo fi tudd la mu am da ko amee ci barke sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax bi hinnaa la maanaa la rijalun maratiban min al maliki al allami jallat an al asri mag lu fi am ba ñu koy nawle mu ngi ko jëlee ca sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon ñun bu jafee rek nañ daw tafu ji ci sunu waa ji loolu daal Cheikh Massamba gëm naa ni bu ñu bëggee mu baax rek nañ xooliwaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan jërëjëf Cheikhuna Tidiane kaddu yi am na solo loolu waaye damaa dégg Serigne Moussa Ka ne ku lay jaay taar na sam xel dem ci yónent moom mi taaru ba yàlla yónnee ko suurtu Yaasin loo ñuy indi ci loolu waaw ku lay jaay taar na sa xel dem ci Yaasin moom mi taaru ba yàlla tuddee ko suuratu Yaasin fa tabaarakallaahu ndax lu tax loolu Aïsatu doomu Aboubacrine Siddiq di soxna Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam day ñawal yonent bi yéreem bi mu koy ñawal yére ci njël puso bi mu doon ñawee yére bi wadd te boobu nabi dugg na ci jàkka ji bi mu dellusee ci néeg bi moom sallallahu alayhi wa sallam fekk na puso bi wadd néeg bi lëndëm na ndax ñëpp xam nañ ni waxtu fajar néeg yi leer gam war a am du ko mel te jamono jooju lii ñu tuddee électricité amul Aïcha mu ngi ñeewante sang bi sallallahu alayhi wa sallam ndax xam na ni deretam bu laalee suuf àdduna mën naa tukki Aïcha naan ko sang bi na nga moytu yonent bi ni ko lan la mu ne ko parce que fi ma doon ñawee puso bi ma doon ñawee dafa wadd te damay bañ mu jam la te sa deret bu laalee suuf mën naa tukkal àdduna yonent bi ci yërmande ga neewu ko taalal làmp neewu ko defal dara waaye ca mbaax ga ak taar ga na ko yàlla bindee moom sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ida takallama yaxruju nuur min bayni sanaya moom yonent bi musaan di wax day am lumière boo xam ne day dégagé wu ci diggante bëñ yi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ci civisme kenn dabu ko ci waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mat kenn dabu ko ci waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu muuñee ba bëñ yi di feeñ néeg bi dafa mel ni bëccëg goo xam ni naaj bi dañuy dàng ca kaw lépp di leer xati ay suñu yaay Aïcha di siin puso bi muy leer xati mu for puso bi ni ko wa ajmalu minka lan tara qattu ayni wa akmalu minka lan talidi nisaa'i xuliqta al mubarra an kulli ayibin ka annaka xuliqta xad kama tashaa'u suñu yaay Aïcha ni yonent bi wa ajmalu minka lan tara qattu ayni ku la gën a rafet gën laa màgg bind gën laa tedd lan tara qattu ayni sama nag yi bët yi musuma ko gis waaye wa akmalu minka ku la gën a mat yow sang bi lentali din nisaa yi nga xam ne luy taaru luy rafet luy màgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la gën a taaru looloo waral Cheikh il Khadim sa sëriñ ba radiyallahu taala anhu wax ni lam yabdu misla al Mustafa Muhammadin sirran wa jahran fil baraya samadi nga xam ne yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam jigéen dootul sukk jurul mel ni moom àjjana desu fa boo wëree ci gotti àdduna yi ku mel ni moom desu fa ndax lu waral loolu fa maa waladat Hawwa min sulbin li aadamin wala bi jinaanil xuldi misluka aaxaru waaw fa maa waladat dootul jur Hawwa suñu yaay Hawwa min sulbin li aadamin di bàyyi ko ci ndigg suñu maam Adama wala bi jinaanil xuldi biir àjjana boo ko vérifié misluka aaxaru ku mel ni yow desatu fa sallallahu alayhi wa sallam looloo waral mu taaru ba yàlla yónnee ko suuratu Yaasin ashrafal xalqi sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf Cheikhuna Tidiane am na solo ba yegg ci loolu waaye ndeysaan dégg nañ Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul nga dikkal ñi ci wa huwa akmalu wala xalqan wa xulqan sahara waaw wa huwa akmalul wara Sëriñ Bamba radiyallahu taala anhu daf ko wax ci raaya nga xam ni foofu joobe na fa saxaaba yi joobe fa yonent bi joobe fag matam joobe fag màggam ndax dem na sax ba ca biir di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay jikkoom
ak i meloom ak i darajaam lim ba lim sahabatu rasul ababikrin siddiqi zi sidqi wal wafa rafiqu nabiul mustafa xaara an ba u ci ay abiyaatam ci ay wayam waaye ci raaya la ca gën a doy waar wa huwa akmalul wara xalqan wa xuluqan zahra wal mislu qattu lam yura walam yura fi chiyami nga xam ne dafa toog mel ni moom ci jamono bi muy dund environnement bi muy dund li tubaab bi tuddee voyage bi ngay voyage dans le temps mu mel ni dafa tukki ci biir jamono ci biir temps traversé waat ay siècle ba doog di toog ci siècle bi ñuy wax siècle bi Cheikh Mouhamadinil Bouchri doon dund waaye ci diggante bi mu defee loolu mbokkam mi ci Tiwaawan tamit ni daal voyage bii ma seen voyage nocturne bii ma seen di voyage dans le temps Cheikhul Khadim def ko lii daal faa mu fekkee ju ko moom it mu voyagé dans le temps ñoom ñett ñu toog def mu jaawara bi ñuy waxtaan ba mu yàgg Cheikhul Khadim ni daal man ku gën a mat su sang bi ku gën a mat sunu waa ji ku gën a mat sama soppe bi nga xam ni mooy sama jëwrin may njaatige sallallahu alayhi wa sallam gisuma ko wa huwa akmalul wara xalqan wa xuluqan zahra bi mu ne wa huwa moom yonent bi akmalul wara al wara buñ la ko waxee mooy képp koo xam ni bopp féete na kaw tànk féete suuf xaaliqul wara turan nag mboolem seen ndax alxalqu kulluhum iyaalullah waaye nag alxalqu kulluhum mazahirullah waaye nag alxaaliq nga xam ni bu ñuy wax naan rajaul baraya ki mbindeef yi yaakaar mooy nit ak jinne ndax bàyyi ma yi njaay àll yeeg njanaaw yi bu ëllëgee yàlla subhanahu wa taala la muy def ak ñoom bu ko defee ak ñoom ba pare da leen di wal ñu doon ngelaw dem waaye mbindeef ci diggante nit ak jinne la yàlla di sëpp keroog la ñu liggéeyoon mu fay leen ko la ñu defoon ci bàkkaar mu fay leen ko ñii mu tàbbal leen fa ko soob nga xam ni bis boobu yàlla subhanahu wa taala mooy malik yawmi diin Serigne Touba ni wa huwa akmalul wara ki nga xam ni mu gën a mat ci mbindeef yëpp xal-xal ci mbind nga xam ni yonente bi suñu yaay Aïcha radiyallahu taala anha bu musaan di wax ak yonente bi bu musaan a bég day wax ni wallazi nafsi Muhammad bi yadi bu musaan di waat danaan maa ngi giñ ci ki nga xam ne loxool maanaam ca loxoom la bakkanu yonent bi nekk waaye bu ko musaan a mere nga xam ni jigéen ak mbiram danaan maa ngi giñ ca ka nga xam ni ca loxoom la bakkanu maam Ibrahima ne ndeysaan mu toog ak yonent bi benn bis ak yonent bi dama lay jàngal fii modeste yonent bi bala ma laa wax wa huwa akmalul wara xalqan wa xuluqan nabi zahra bi ñu toogee ñoom ñaar suñu yaay Aïcha ñëw laaj yonent bi ni ko yow ak yonent yàlla Yuusuf ku gën a rafet xoolal yonent bi ci modestam dani ko moom dey mooma dàq bind waaye maa ko dàq jikko ci modeste mooma dàq bind waaye maa ko dàq jikko waaye li la ci nabi di jàngal mooy nit da ngay modeste parce que maa ko dàq ci lépp bu ko nabi waxoon ulama usira yi gaañi daan ñu ko jàmm ndax yonent bi lu mu la musa wax danaan la laa faxran lii yàlla ma ko defal ma di ko wax waaye du puukare taxul waaye xool ni ko yàlla ci samedi ji dem na julli ji juma ci à l'âge de 93 ans ndax moom xam na li ko yàlla indee woon ci kaw suuf ndax wax na ci ay abiyaatam wa inni bi bismillahi nusqi abtadi ilaykum ibadallahi turran di def ndigal lima qaala mawlana al ali li habibihi wa zakkir laalla allahu tanfau man aqal ahadisu xayril xalqi mooy sama fondement wa alul kitaabi bil hidayati qad nasal ngir bëgg mucc réew mi ak ñi ko dëkk ñëpp di ñaan saa borom loolu yi te bëggit li leen sagal li leen tax mu jug tey jii di leen woo ahibati laalla allahu yurdi ngir bëggit lu leen musal dem na ba ca biir neen naan nee leen ki may laaj ni nan lay def ba nekk ku baax xanaa mu teet mépp mbir moo xam ne day ayibal laabal xolam bëgg ñëpp fu mu toll tey bañ a tooñ ku tooñ mu baal ko li wajhillaahi tey rafetal te it mu roy melo xayril xalqi shafiina sabran wa safhan wa afwan nii ma wax la melal
soo ni melee fa wa rabbil arshi yaa di ku baax bul tàyyi bul yokki yoon waa ngi yow dëgg demal kooku Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz Dabakh borom bi jaa bu rafet bi borom 40 ans zéro fët mi ci kanamu bàyyee jërëjëf Cheikhouna Tidiane ngay indil ñu góor gu màgg góor gu tedd muy Alhaaji Abdoul Aziz Dabakh mi nga xamante ni mbokkum Touba mbokkum Ndiassane ni nga ko waxee léegi kon maam Cheikhouna Tidiane yi li nga fi lim yëpp ñun zone su ndaw ñi xàll jëm ci uti yoon bu baax Tidiane bi xaadir bi ak laayeen bi loo ñu laayee biir fa tabarakallahu li may laayee biir mooy bokk doon benn say Luqmaanul Hakim ba mu demee bay génn àdduna dafa woo doomam yi ni leen kenn ku nekk na dem indi benn mat doom yi ku ci nekk dem indi benn mat mu ñëw mu ne leen takk leen kaw say ñu takk ko benn say mu ne damm leen ko doom ya nekk ca ba ngoon mënuñu koo damm ba mu demee ba ngoon mu ne ku nekk na nga rocci bant ba nga ca roofoon kenn ku ci nekk rocci bant ba nga roofoon mu ne damm ko ku ci nekk boo tegee ci sa boo bësee bant ba damm ba bant yee jeex mu ne leen lii laa leen doon jàngal bu ëllëgee bu ngeen àndee kenn du leen mën a jàmm kenn du leen mën a tàqale lu ngeen songu daa ngeen ko daan waaye bu ëllëgee bu ngeen tàqalikoo nii la ñuy def dinañ leen damm te da ngeen jeex te lu ngeen bëgg du am ñun Sénégal nag ndaw ñi nañu bokk xam ni Touba ak Tiwaawan Ñaseen Jaamal ak Ceneba te zaaka laa yéen wa Njaasaan kum ci rek teralal ñun lii suñu problème mooy fanatisme moo nu sonal maam Cheikh luy loolu fanatique mooy parparloo teg sam xel ci loo xam ni ci maanaam ci juhalaa u lay tege mooy ak réer xam nga tey jii damay wax ni Cheikh Ahmad Tidiane ña ŋàññi Cheikhul Khadim mooy ŋàññi Cheikhul Hadji Malick wallaahi benn waxuma la sax cër bi ci wàllu yàlla mais mbokk gi budul sax sëriñ gi laa wax de mbokk gi mus naa ko wax benn waaye dama ni ko xam nga Serigne Fallou lan la ci Cheikh Alhaaji Abdou ma ne ko est-ce que xam nga Serigne Touba lan la ci Cheikh Alhaaji Abdou mu ne ma déet ma ne ko ndijaay ma ne ko waa sa ndijaayu Serigne nga wax ci lu ñaaw moom koo ko wax wallaahi wallaahi maanaam sa ndijaayu Serigne nga wax ko lu ñaaw koo ko wax sa ndijaay nga ko wax wallaahi sa Serigne nga ko wax wallaahi loolu il fallait ñu comprendre ko te Sénégal dafa xat ñëpp jaxasoo ñëpp a bokk Sénégal ñëpp a bokk wallaahi boo duggee tund xaalu Amar fii ci Kajoor ñëpp a bokk nga dem Mbaakool ñëpp a bokk nga dem Kajoor ñëpp a bokk nga dem Bawal ñëpp a bokk bu ñu bëggee daal ñun jeunesse bi rawale suñuy pas-pas nañu maasi bëgg ñëpp lu baax ku ko bëgg fu mu nekk nga fekk ko fa Cheikh Massamba lii daal laa yaakaar ni ndaw lu ci jaar daal fa tabaarakallaahu daa dajeeg sa borom te ëllëg daa bég ndeysaan jërëjëf Cheikhouna Tidiane yi li nga wax day dëggal wax ji nga xam ne Cheikh Modou Fadal Mbacke waxoon na ko ne woon man Fallou may Sénégal wallaahi lu tax may Sénégal ku Alaaji Malick di sa nijaay Serigne Touba di sa bàyyi kon yaay Sénégal wallaahi kon wax ji dëggal na loolee kon Cheikhouna Tidiane yi am nañ mbégte ju yaatu joo xayte ni am na tàmbali waaye amul yemukaay ndax lii yombul ku ne xam na ni jamono ji xat na loolu waaye kaddu yi nga fi daaneel képp ku ko dégg tey jullit war ngaa delluwaat sa xel xam ni kat àdduna gii ñu nekk buñ ko baxal nañ ko may nees ku ñëw diw ci dama naan tiijaan gu doonub murit gu doonub tiijaan yokkul dara ci diine ci laayeen gu doonub xaadir yokkul dara ci diine ci nanu bàyyi xel xam ni li am solo ba am solo mooy diine te diine ji wër mooy diine islam te mag ñi foofu lañ nekkoon Seexu Tiijaan yi Cheikh Massamba ma dolli la ci xam nga coppiti Tiijaan ngaddu murit genn wàllu laayeen xaritu Ceneba wallaahi coppitis Ñaseen ñooy daje coow li bari wallaahi waaye kàngam yi piir bu ñu dajee coow li du bari wallaahi wér na de kàngam yi piir laa wax ndeysaan bu ñu dajee coow li du bari ndeysaan wallaahi Seexuna Tijaani dama koy dégg ci sama sang ba ca Gédé Bousso sama yaakaar de Serigne Mbacke Bousso daan na fa man asub murit ak asub Tijaan fu ñu dajee coow rek kay bëri waaye akub murit ak akub Tijaan fu ñu dajee dana mel ni mburu ak soow kon ba tax na Seexuna Tijaani bég nañ bu baax li ñu cërloon ci waxtu moo ngi mel ni moo ngi jeex waaye amuñu woon yéene mu jeex waaye lu neex du doy ndax ki ñuy waxtaanee mooy yonent bi te yonent bee neex nan dama naan waxtaane yonent bi naan nguy yokk mar la doo ci mandi mukk kon Seexuna Tijaani yi kaddu yi nga xayte ni moom nga koy tëjee waaye nag amoon nañ yéene nga laal ñu ay abiyaat tuuti rek ci yonent bi bu ci xajee rek waaw fa tabarakallahu
damay wax ni fa ngay jege waaw di fa jege bul fa di jóge wallahi te ñun fenn la ñuy jege di fa jege te mooy ci keppaaru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wallahi te nañu Cheikh Massamba nañu gën a yokk wekk suñu mag ñi incha allah xam nga lu tax ba fi mag ñi dikkagul teelu goo dégg bal la wallahi waaye bi mag ñi dikkee ba jàll waaw teelu goo dégg kanet bu sedd buñ dajj la wallahi bu njëkk daal ba mag ñi dikkagul teelu goo dégg rek balu fetal la wallahi waaye bi mag ñi dikkee ba jàll wallahi teelu joo dégg rek kanet bu sedd buñ dajjee kon mag ñi yàlla leen yàlla fayal wallahi ndeysaan xam naa ne nag li ngeen ñuy ñaan man maa ko di télévision bi wallahi ndeysaan dinañ def plateau boo xam ni spécial tàgg Seydina Muhammad lay doon sallallahu alayhi wa sallam incha allahu rabbi ñu may ko soppi ak xarit yi incha allah ñiy bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam incha allah lay tàggoo seen kàddu yi waaw kàddu yu mujj daal mooy ñi loru ci mbënd mi ndeysaan te àdduna doomu aadama dafa doyadi Cheikh Massamba bala nga xam ne nit a doyadi nga toog benn bis fa nga daan fanaan mënutoo faa dellu di fanaan te du sa coobare bopp moo la fa génne wallahi yére ya nga daan sol ak fi nga daan suturloo nga xëy génn fa yaay yaaral génn ci mbedd mi tax boo foo jëm ndeysaan guddi jot fa nga daan tëdd sam xel dal tey mënoo faa tëdd ndox ma fa ne nga jaaxle dikkal la njaboot gi wër la te jigéen suturaam daa gaaw a xaawee ko te kenn ku nekk ci ñun ba nga ñukki-ñukkee dugg ci liggéey sonal sa bopp ba jëndal kër sa bopp yàlla xëy teg la natt kër googu nga nar koo ñàkk ndax lan état bu waroon a def devoir am état bu waroon a jël li nga xam ni mooy assainissement bu doy yaatal yoon yi xotti yoon yu ndox yi fi ñuy jaar mu ci seenu càggante ñu bàyyi noonu doomu aadama ba boobu bu amul tuuti maturité Cheikh Massamba kooku mun naa dikkee lu ne ci àdduna kon yàlla nañu yàlla woyofalal amiin te may ñu xolu muñ te ñépp ñi nekk ci njàq rek tiis yàlla na ko yàlla yëkkati nga xam ni yàlla huwa yaqbidu wa yabsutu xaalu xabdu ma daal bu ca nekkee yàlla xaalu bastu ñëw bi jaayi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wasalaamu aleykum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bég nañ ñu ngi ñaan saa borom yàlla Cheikhuna Tidiane woyofal gi ñu woyofal ak njàppandal gi ñu jàppandal te xatoon loolu waaye ñu soxla nga bàyyi lépp loo xëyte ni jàppoon nga ko ñoo ngi ñaan su borom defal la tawfeex xadaratu Cheikhuna Tidiane yi ñoo ngi ñaan luñ ci séddale yàlla bu la ci kenn ëppale yàlla nga ci raw say maas ñaan saa borom yàlla defal la ci tawfeex sunu xarit nga sunu soppe nga ñoo ngi am mbégte bu baax mboolem seen ñi doon teewlu sunu télé bii di Kifne TV ñaan saa borom yàlla defal ñu tawfeex jotaay yi saa su ne day gën di neex di gën a yàgg du fi yem li ñuy wax naan Bamba fépp ci lu baax fépp ci lu baax Bamba fépp kër Alaaji Maalik kër maam Limaamu Laay kër ba Kunta Njaasaan ba ci jaamal fépp fas nañ ko teg ci taabal gi waxtaanee sunu mag ñu baax ñi valeur yi ñu am ñu xam ko ñi ñu am ñooy ñan ndax mag ñi jéggaanewuñ dara jéggaanewuñ dara kon nag ñun am nañ loo xayte duñ ko jéggaani fenn te mooy yonent bi te mooy sunu mag ñi fi nekk ñu leen di xoolee bët yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñoo ngi am mbégte bu baax di siyaare xarit yeeg soppe yi ñëpp ñoo ngi leen di siyaare di ñaan saa borom yàlla 18 safar gi ñu jëm yàlla saa borom yàlla may ñu jekku màggal gi barki Cheikhul Khadim darajay Serigne Saliou Mbacké borom jurul borom xabbaan mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu barki yonent bi